Go Group milil indil sen cité Sakina ak sen centre commercial Malikunda. Vous êtes un amoureux de la belle décoration? Vous voulez vous sentir épanoui? Faites confiance à Mam Diarra Déco et appréciez votre intérieur autrement avec Benel Level. Mam Diarra Déco choisit pour vous la meilleure décoration d'ici et d'ailleurs. Nous sommes dans la vente de meubles, de matériel électroménager et d'accessoires. Waouké, chambre à coucher bouni mout ngayam fof. Yihet armoire, vase ak meubles de décoration. J'adore les tables basses. Kodna Mousse Kariyanji, koule 10 djokh le tcher, dagoul nank ba Mam Diarra Déco, nek Anne-Marie Cide en face EcoBank, wala nga wote ci 33 832 64 90, wala 77 478 87 28. Mam Diarra Déco, luxe et confort à petit prix. Whatever happened in Vegas, stay in Lady Kergalas. Wow, kay, bëgg ko tu bax bax yi lay waxal. Ngenté wala tuddu? Wow, tuddu rek. Mariage ak Jakarlo, sañca xew yu amul fenn biir Lady Kergalas. Original brodé Autriche, ci Bangkok, Gelner. Ñi ngi amé valeur biir Lady Kergalas. Wow, Lady Kergalas don représentant Bassin Victoire fi ci biir Sénégal, mo leen di dolel ba ko leen massel jamono rek mu bay leen xel. Dama ni dagul nank ba boutique ba mu takalol, fekk fa sac, pochette, churay, parfum wood, parfum de chambre, mash la mashallah ndindi keur galas mu ngi nek sikap karak jakarlo restaurant le chof mën ngeen len jot ci 33 824 80 24 77 798 0003 wala 78 122 0000 Kamaja Skin and Hair Care vous présente une large gamme de produits cosmétiques, des eaux de parfum authentiques, des produits corporels et capillaires tels la gamme Amira. La gamme Amira est produite en Allemagne à base d'ingrédients naturels et est adaptée à tout type de peau. Ce n'est pas tout, Amira, en plus d'être composé de produits décrescents, est également une anti-vergeture, anti-cellulite. Wow, à gamme Amira, ben jigen joyetul, sern, ras ak rew. Kamaja moy sen bara parfum bi neexal seni sey ak odeur yu neex senteur churay parfum wood wala parfum de chambre basi ando électrique retrouvez-nous à la zone A boulevard Dial Diop ou au 115 avenue Blaise Diagne numéro de téléphone 78 110 68 69 Degna momit
togul yakul fotul balewul defu ci len de su xeye gaddu sagam bi nan day liggey melni tuba bu reer mom dalay def te degna bala wacc 21h mo yow manela su kay dafa togg ba defewul xef ha sonu la def ndey ken xamul lu muy niro way xam nga tamit dafa metti nak non metti na tara wara juré yakarne bu magge nga noppalu mu mag nga nek ci wañ bi yow kan la wañ di wacc waw te degna pat ak leni bëgg ray mo yow mané ha su wacce def commande fataay complet amurga mom dalay def ana patat mag ak guddigi way yow li information yeuf foko amé ah yow da dafa da nga nek ci kër gi ay man yakaram man ni samay dugg ka genn xam nga nopp amul couper ah doyna war lolou kassela na xamé suñu kër yi sax dafa upp billahi man kay dama leni ñaanal yalla may len ay jégg yu bax ah amin lolou kassela leni ñaanal yalla rek moñu ci mëna genné dé non day way nak xam nga yalla yalla nak bay sa tol gis nga li ma nar yépp bës buma ci joggé dinañ xamni gaynde lañu amal affaire yow wolu naas nak sama doomu nday rek yow ma yow yow lolou wolu naas bayilen nonu rek tere duma ko la yow bay li ngay def yow ya xal bay li ngay def yow ya mom li ay way dama ko xeb sa xana dang ma fek ci yoon motax tera nga de ken du ko delo wala ya ko mom suran sa yow mako joxe ma jeñ ci mol heure bi amna immeuble wala air plus 4 ay way contane na xali sa ba jere jeuf way jere jeuf way waw nam na sa baxal non tay la walu gëna ay nak miru xar ñewal ma def fang ko don jaara lek la xasse ak yoy ya wax li waaw mom la nam so ñew ma defal la mbaxal bu ne mut ya wax li yaay sama doomu nday contane na nekkal ci jaamu nonu lañ koy defé contane na ay yow yaxara nekkal ci jaamu ma xalé fay contane na merci beaucoup ay yow yaxara dina ma reey dina ci baye xelu baaxa baax dina ci gëna gor gor inshallah kon yalla baxna inshallah baxna kon xama ag ci kaw wa kay jerejeuf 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 merci beaucoup jerejeuf jerejeuf xana la nga faté sa calpé bu vette ni ya nga tamal ni tirim geey ah ci ma xarit ga na won fon su don say mako joxe sama loxoy puñ billahi banko na bu yag jerejeuf ñoko bokk ñoko bokk yalla sa jamm yag jerejeuf jerejeuf waye nak ma am lu mala wax dama bëgg ki di asna dama bëgg nga waxal mom mu wañi xarit yu bari ak andando yu bari képp ku ñew ci mom nan ko yirim li wala la bu mu gëssu bu mu xool bu mu déglu tan ak kima ci gëna sip soné xaritam bi Aïssa Aïssa réglé wul dé sa jabaru xarit la nak waye manul day mbal kaw mbal suuf man Aïssa dara am neexuma ndax dafa teyut bala ma de muy jay femme indépendante femme 21e siècle dama bëgg nak nga wax ak mom xamul nu muy doxé xamul nu muy waxé nako asma moy tudé li la nu malay wax baxna baxna dina waxtan waw ma faté bala ma de malik ni mu nekké du dëgg du yoon dama xamné farma dama xamul ana jégg bi sey at liggéey yow yaangi sey yor sa boro togo yakko yor sa sak di lambar lambari ndeysan gor bi dafa togu togu bak loxoy soko xole ci noir lamay saf kon dessin ci noir lo du deug du yoon ta malik dafa nek manka go xamne doko wax lu mu deg ta yow sa tante su kay dama bëgg nak nga waxat malik mu dimbali sa tante man de gor bu baax sax la ko bëggal dafa wara am jeeg ju baax baxna inshallah dina waxtan mom waxalan malik yang ko jappo inshallah bi rek nga waxal mom deg inshallah dina waxal jerejeuf way jerejeuf gey mama ma yegg ci kaw wa baxna asma ma ko baye ci kaw jerejeuf way ok jerejeuf ma yegg ci kaw ok jerejeuf way yeen jam
Je suis en train de me faire un peu de temps.